mënu cee def ba doon xalifa Sëñ Tuubaa soxee ma ne lépp moom dama leen kon Sëñ Tuubaa ba mu ci jotee daa wax ne na ma ñëpp jox seeni doom nga xam ne la nit ñooy bari bari téeméer bu ci ne ñi see ay taalibe bi ëpp ñu ñëpp loolu lépp dama leen kon ba tey Sëñ Tuubaa kon nag loola monsieur si dégg ci addina tool yi doon 46 000 hectares loolu adressé nga koy doon te dañ koo xaymaa 46 000 hectares waaye suñ ko nattaatee ba xam ne ba lépp mu yem 58 000 hectares kon nag loola jërëjëf Sëñ Tuubaa kon nag yéen ñi nga xam ba nga yàllee ko léegi xaw ma woon ne fii danaa ko am ba ñu ko jox te dañoo ànd fii saatil usra te dañ am kon nag lu dikk nag kon jël nañ ku ci ne li fekk mi ngi koy soxla mi ngi ci wax nan fexe rek ba meloo sëriñ bi donc bu ñu ko defi projet bu ñu ko defi lu moderne nan doon ne daanu kat yi doon